biram ci mbinde fa yuddi ha def koy feñal legi waye ma fi yimu ko daa ko tay la ko tam yagon nako tambali waye tay la koy feñal yalla biram non motax ando ci yalla jeri ni la doy lol borom teere bi dim ci bari ñu ne ko bismillah continue fi ñogi baye wono minha tahammulul adha wal masa'ib wa minha shafa'atun bi ghufrani zalati wa minha bokku na ci jeri ñu ando ci yalla tahammulul adha yenu ay lor wal masa'ib akay musiba wali sambo so ande akay ay nit ci yalla su la musiba dalé man nañ la ka yenu lor su la dalé ni man nañ la ka yenu kon nang ko mëna yenu lé sa mbokk yo tan na do li yak na fi bi yatun wa minha bokku na ci shafa'atun ram bi ghufrani zalati ci jéggal sa tarxis nek na nga tarxison na bes pencum yalla sa mbokk man na la ram nga dugg ay jam yeral ci sa salam wax na ko ci hadith dañu ne est ce que nit dina bëgg mbokam ba ci yàgg bañ ko wala nga bañ ba ci yàgg bëgg ñaar yëpp xadis tim dina ko dafa am lañ yoo xam ne dañu ne déet ku bëgg dootoo bañ bëgg bañ amul am ñu ne ku bañ dootul bëgg waaye bañ bëgg am na bëgg tamit bañ am na alquran ne tel ne asallahu an yajala baynakum wa bayna alladhina aadaytum minhum mawaddatan xiina yàlla dana def sa seen digganteeg seen noon yi bëggeel ñu bëgg leen ginnaaw bañ leen bañee yonente bi saai sallam wax ci hadis ne ahbib habibaka hawna ma asa an yakuna baqidaka yawma ma wa abghid baqidaka hawna ma asa an yakuna habibaka yawma ma mu ne bañal am mu ne sooy bëgg sa soppee bëggee ko ndank ndax bés mën na ñëw mu nekk sa noon waaw mu ne sooy noonoo sa noon noonoo ko ndank ndax bés mën na ñëw mu soppale ku nekk sa xarit kon ndegete dëggu mën na soppali ku nekk bañ bañ mën na soppali ku nekk bëgg sayyidina ali ibn abi talib moo ngi woy ne wa kun ma'dinan lil xayri wasfax min anil adha fa innaka ra'in ma amilta wa saami'u wa ahbib ida ahbabta hubban muqariban fa innaka la tadri mata anta naazi'u wa abghid ida abghadta bughdan muqariban fa innaka la tadri mata lhubbu raaji'u sayyidina ali mu ne wa kun ma'dinan na nga nekk mbell lil xayri yiw na nga nekk gasukaayu yiw na nga nekk mbellu yiw wasfahan anil aza na nga jéggal ku la lor fa innaka ra'in yow da nga gis ma alimta la bind waaye ma amilta yow lépp loo jël la liggéey da nga ko gis ko saamiwun ca tamit da nga ko dégg wa ahbib na nga bëgg ida ahbabta soo bëggee na nga bëgg hubban muqariban bëggeel mu yem ndax fa innaka la tadri mata anta naazi'u nga xamoo bés ban bés mooy ñëw nga daal di génn ci la nga bëggoon wa abghid na nga bañ ida abghadta soo bañee buxdal muqaariban mooy mbañ bu yem fa innaka la tadri mata lhubbu raaji'u nga xamoo kañ lay mbëggee ki di jël bokk na ci njëriñu àndoo ci yàlla nga am ay jafe-jafe say mbokk ci yàlla yenul la bokk na ci nga am bés pencum yàlla nga ñëw yaa ngi ànd ak say bàkkaar sa mbokk ci yàlla ramul la waaw kenn ci ñu ya ñu kenn ci góor yàlla nee na istaxiru min al ixwaani fa inna li kulli muminin shafaatan fala allaka tadxulu fi shafaati axiik bari leen ngeen di utay mbokk ci yàlla ndax bépp mbokk ci yàlla am na ramb ko yàlla dénk xëy na bésu pencum yàlla la dugg ci ramoo alquran ne wa yastajibu alladina amanu wa amilu saalihaat wa yaziiduhum min fadli kenn ci ulamaau tafsir yi nee na loolu lu muy firi mooy yàlla may leen ñu ramm seeni mbokk yi ñu dugal leen ajjana yàlla ñëw na ci hadis ne yàlla yuqifu hadihi taifata bayna yadayhi wa yaqulu azza wa jalla awliyaai lam azwi ankum dunia li hawanikum alayya walakin zawaytuha ankum li tastawfu lyawma nasibakum indi izhabu fahtariqu sufufa faman sallama alaykum min ajli aw zaarakum min ajli aw atamakum luqmatan min ajli fakhulu biyadihi wa adkhiluhu aljanna fa yaatuuna almahshara wa hum yadurruuna azyaala alfakhr
فيقول أهل المعشر يا ربنا ما بال هؤلاء دوننا فيقول الله عز وجل أنتم متتم في الدنيا مرة واحدة وهؤلاء كان الواحد منهم يموت في اليوم 70 مرة فدما يتير مدخل ابن الحاج وقت جانب ما يالا دا تخاول مولو بس فنج ميال اي غور يالا من لين يي ني تريو ما لين ادنا غير توروخال لي واي دما لين تريو ون ادنا غير بس فنج ميال تاي ما ماتال لين سين تير ما جوف لين سين تير بام مات ديم لين سي مولو مي خوتي لين ساباي كيب كو نين فا فيك مو نوي وون لين بن بس تي مان ما تاخ ولا مو نيوون زياره لين تي مان ما تاخ ولا مو مايون لين بن دانك سيت تي مان ما تاخ تي لين سي لوخوم نين دوجال كو اجان مولو مو خامني خام كو موتاخ مانا بري loy usay mbok ci yalla ndax ku nek yalla koy denk xana may ram lolu kando ci yalla mo koy ngiri bes penc mi yalla nga tok rek ba ben way xoti sappe ba fekk la fa nga taxaw ya ngi ci ci sa loxo ci digeluk yalla ba duggal la aljana wa minha bokuna ci wa minha tawaddud wa isaru ikhwati fi dinin wa muhjatin wa dunyan daliyat wa minha bokuna ci kando ci yalla tawaddud gineelu kando ci yalla bokk na ci bëggante nit ñi bëgg ci nit ñi tawaddu ila nas bu isaaru ikhwati non tamit gënalé say mbokk sa ko mana nit ki li soxla nga ko waye nga jël ko gënalé sa mbokk ci sa ko mana soxla nga ko nga jël ko jox ko sa mbokk te xam nga ne ya ko gëna sax lool day am ci kando ci yalla gënalé gi mana nekk bi diine te gënalé ko ci walu diine bu muhjatin lele ci sa bakkan waaw nga jaay sa bakkan ngir sa mbokk ci yalla wa dunyan daniyati lele aduna gar nga jël sa mbokk gënalé ko ci parce que defal dunyan dani yi mu jala di diine ci walu diine nga gënalé sa mbokk ci walu diine nga gënalé sa mbokk ci sa walu bakk nga gënalé sa mbokk ci nit ci nit nga aduna gi aduna gi bu jeex gi bu yees gi dunyan dani yamal aduna bu yees gi mana walu alal ak walu alal moy ngirum aduna manon nga am li waye nga gënalé sa mbokk ci sokko ñewna tamit ci téré gogou ne rasul aqli ba'da al iman billah at tawaddud ila nas bopu xel xel bismillah bopu xel ginnaw gem yalla at tawaddud moy nga bëgg ni ila nas ñem ci ñi yenen ci wax na mene masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasad idha ishtaka minhu udwun tada'alahu sa'irul a'da'i bil haqq bisahri wal umma ne julit ni ñoo ngi melni ben yaram julit ni seeni bëggante ak seeni yéremante ñoo ngi melni ben yaram bo xamne su ci ben cieru joyto mbolem yaram bi joy su nekké ne cieru gina la wu mana yaram yépp ñaaka ne la su febaré yaram yépp febar mana julit ni am mu ngi na jissatu mu wahid jista ka minha qudhu tadal usay ada usay so demé ci ihya ul middin خالد بن معدان وخنا نه يلا نينا ان احب عبادي الي المتحابون بالحب والمتعلقه قلوبهم بالمساجد والمستغفرون بالاسحار اولئك الذين اذا اردت اهل الارض بعقوبه ذكرتهم فتركتهم وصرفت عقوبتهم من ني ما غنا سوبو سي سما جامي مو ني بغنتي سي سما مبغل ني بغنتي من ماتا ak ñi nga xamne seen xol yi da aju ci jakkay suñu bëggee ne seen xol yaa nga aju ko bañ delu ak ñi jéggul yàlla ci côté fajar ñi ñoo ñi nga xamne suma jëlon décision pour alak ñoo ñu suuf suma leen fàtte ko rek dal di ciyee bugal mooy atawaddudu ila nnas lañ doon wax maay bëgg bëggul góoru yàlla ndax man nga cee bëgg koo xam ne yàlla su jëlon décision pour alak bi def su ko xoolee rek dal di fomm décision yi sabi ikhwati kan na gënalé say mbokk ci dara ñew na sax ci riwaya ne képp ko xamni sa bakkan def la wo ci dara nga bëgg ko nam ko way nga gis sa mbokk ne bëgg na fa nam na ko nga gënalé sa mbokk ci sax ko ba jox ko yalla jéggal la say bakka ayyu mamri'in ishtaha shahwatan faradda shahwatahu wa atharahu ala nafsihi képp
bo xamne nga bëgg dara nebel gis sa bopp gënalé sa bopp gënalé sa mbokk ci sa ko yalla dina la jéggal.